Rijal TV, Rijal TV, Rijal TV. Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, seen bi tasaare ak di yaatal lu baax. suñu sëriñ suñu wëllëre di ñëw at mu nekk ci màggal gi di ko jëmbal ànd ko ñun ak mbooleem ku ci teew fas yéene jox ko micro bi mu ñaanal ñu xatmu bi ñaanal ñu ba déwén ak jàmm. ginnaaw bu loolu wéyee cérémonie bi fas nañ ko yéene doxal te li ñuy ñaan nag képp kuñ jox kàddu tim jox micro bi léegi dafa micro bi fii bi waaye Sarr war na ci jàngal ki ci mel ni sëñ Abdou Diallo Guèye ñoom ñëpp war nañ ci jël kàddu kon nag dafay jaadu ngeen génn si bala ñoo tàmbali liggéey bi ndaxte guddi la te temps bi dafa xaw a gàtt te liñ ci war a waxtaanee xaw naa bari kon ñu ngi ñaan yéen ñëpp képp ku nekk ci biti rek mu génn fas nañ yéen leen a dëkkal sëñ Bassirou Xaral incha allah sëñ Bassirou Touré mooy mu ngi ci waxtaan moo am solo kon asalaamaaleykum kon ñu teewlu sëñ Abou Mbacke Mouhamed sëñ Abou Mbacke ñu jàllale leen ni xatmu bi indi ñu ay kàddu ak yu soññee bismillah. wassalaatu wassalaamu ala sayyidina wa mawlana muhammadin xaatimi nabiyina wa imaamil mursaliin subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al-mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. al-faatiha. bismillahi rahmaani rahiim. alhamdulillahi rabbil aalamiin. arrahmaani rahiim. maaliki yawmi ddiin. iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. ihdina s-siraata al-mustaqiim. siraata allaziina an'amta alayhim gayril maghduubi alayhim wa lad-daalliin. amiin. akub dégloo ak teewlu ngir yàlla déglu leen te teewlu. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nañ jéem a xam suñ diine te farlu si bu baax a baax te niñ ko mën a xamee dafa bari lool. am na téere yoo xamee ne dañ ko bind si français, am na si yoo xamee ne wala def nañ ko si wolofal, am na si yoo xamee ne firi nañ ko si olof. sëñ Abdourahmane radiyallahu anhu yàlla na ko yàlla dolli yërëm te jéggal ko, liggéey na si liggéey bu rëy a rëy def na ko waaw. liggéey bu rëy def na ko ci loolu. bépp téere booy dégg ci lislaam firi na ko firi boo xamee ne ci wolof jéggi na dayoo. kon te portable yi ñuy yore luñ ci bëgg a def mën nañ ko see def, luñ ci bëgg a denc mën nañ ko see denc. kon nag itteewoo ak ñàkk itteewoo moo fi nekk, waaye nit ki lu mu bëgg a xam ci diine mën na ko xam. te nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ki suñ borom namm ci moom yiw àddina ak wu àllaaxira la koy xamloo diine. kon nañ jéem a xamlu suñ diine bu baax a baax te góorgóorlu fexe di ko jëfee, ndax xam gi yemut ak ñàkk xam nga mënuñoo yem. laa yastawi alladina yaalamuun walladina laa yaalamuun. ñi xam ak ñi xamul mënuñoo yem mukk. wax nañ ne boroom xam-xam bi nga xamee ne day jëfe xam-xamam rek ay nelawam moo gën jaaxi bi nga xamee ne dafa farlu. ki nga xamee ne bëgg na yàlla ñor na ko waaye jàngul xamu ci dara di fanaanee julleek guddi gi yëpp danañ boroom xam-xam bi nelaw moo ko ëpp ab yoon. loolu nag lu naqaree dégg la waaye dana leen jox leeral. ndax wax nañ ne dafa am bis benn koo xamee ne jàngul di nekk ci biir jàkk ji di julli yu bari. Iblis ñëw bëgg a yàq julli gi ak bëgg koo génn ci lim nekk, waaye bu ñëwee bay bëgg a dugg ci jàkk ji rek gis na boroom xam-xam bi nekk ci bunt bi di nelaw
bi mu ko séenee rek dafa dëpp ndax xam na ne bu ko juumloo wala mu yàqal ko mu daal koy jubbanti rek mu daal di dëpp. moo tax sëriñ wax ne nelaw yu borom xam-xam nawmul ulama nelaw yu borom xam-xam moo gën ki nga xamee ne amul xam-xam ba pare di jaamu yàlla. kon ràññee ak xam lu am solo la ñu ngi leen koy dénk ak tamit di leen ko fàttali te xam nañ ne fii sax yéen a ngi si ndax am ngeen fi école arabe boo xamee ne defe naa sëñ Cheikh Mbacke dafa defoon ci école sëñ Cheikh Mbacke la bokkoon imam bii di jiite ak ñiy jàngale si école yi foofu lañ génn kon loolu liggéey bu rëy rëy am na fi yemu leen ci loolu ngeen tijji fi daaray alxuraan loolu lu am solo la ñu ngi leen si soññi ak tamit di leen si gën a ñaax di dénk mbooloo mi ñu góorgóorlu ci ak mbokkoo nekk benn góorgóorlu ci nekk bennoo lu am solo la ci lislaam bennoo nag mënta nekk mukk lu dul nit ki lim yéene boppam mu yéene ko moroom kenn ku nekk li nga yéene sa bopp da nga koy yéene sa moroom loolu fekk nekkul rek bennoo mënta nekk. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa toog di waxtaan ak saxaaba yi ridwanullahi alayhim di leen dénk ci ak bennoo daldi ne leen jëmm ak i cër ndax lu dal ci jëmm ndax cër yi danañ ko yëg ñu ne ko waaw yaa rasulallah bëñ de bi dee metti benn bëñ rek bu doon metti tey yaram bépp a ko yëgandoo nopp benn nopp buy metti yaram bépp ko yëgandoo tànk buy metti yaram bépp ko yëgandoo lu dal ci jëmm kay cër yi dañ koy séddoo mu ne leen nag jullit ak moroom jullitam noonu lañu war a mel jullit ak moroom jullitam noonu lañu war a mel lu dal ci sa mbokk moo xam bànneex la moo xam safaan ba nan ko séddoog moom loolu fi ak matul rek njullit gi des na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dolli continué di leen ñaax ne leen jullit ak moroomu jullitam du mbat mukk lu dul ñu mel ni ab miir maçon bi tabax xam nga faaw mu am ay briques mu ne ni ñuy jël briques yi di ko tegale di jël ciment bi di si takkale ni ñu koy jubale teg di ko teg noonu ni briques yi ànde nekk benn nga xam ne boo taxawee di ko xool day mel ne benn brique ci jubaay buñ leen takkalee ni ñuy dëgëre am nekk benn nee na jullit ak moroomu jullitam noonu lañu war a mel ci ak bennoo kon nag loolu dañ ciy dégg ne nit ki ak jullitam du mat mukk feek li mu yéene boppam yéenewu ko moroom li mu yéene boppam da yéene moroom kon nañ góorgóorlu bu baax ci ak bennoo góorgóorlu bu baax ci nekk benn ak yéenante jàmm ak di dimbalante suñ biir li ma waxoon ne benn doomu aadama du gane àddina ne sama boroom fii laa bëgg nga yóbbu nga famille sàngam laa bëgg nga fee wàcce ma fa suñ borom rek mooy xool fa ko soob mu tànn la wàcce la wutal la fa ay mag wutal la fa ay bàjjan wutal la fa ay baay wutal la fa ay yaay loolu suñ borom moo koy def te bi mu yëkkatee ak mbokk bi mu bindee mbokk ba nag da koo yëkkati ba mu kawe mu téye ko ne ndax xam ngeen lii mooy lan ñu ne ko déedéet mu ne lii de maa ngi ko génnee ci sama tur laa ko génnee moom ak mbokk ndax dégg ngeen suñ borom di wax ci alxuraan naan wattaqullaha alladi tasaaluna bi wal arham inna allaha kaana aleykum raqiba na ngeen ragal yàlla te ngeen xam ne mbokk gii ma leen jox boole leen ko ëllëg lu may laaj la ndax sàmmoon ngeen ko wala sàmm leen ko woon ndax yéen nga ko doon dundal wala dundal leen ko ndax yéen ko doon rafetal wala rafetal leen ko lépp dinaa leen ko laaj te alxuraan mi ngi wax ne
bépp famille képp ku sa gën a bëgg ak mbokk gën leen a jariñ yaay gën a gudd fan ci famille boobu wa amma maa yanfa'u naas fa yamkus fil ard nit ki bu bëggee mbokk di ko dox ba pare amal njariñ ay mbokkam di leen dimbali faaw suñu borom guddal fanam kon yéen ndaw ñii di ma déglu képp ku ci bëgg a gudd fan képp ku ci bëgg teraanga bëggal sa mbokk di toppatoo sa mbokk di ko dimbali ci loo mën lépp lu mu nekk nga ànd kook moom di rafetal di jëme ci moom même yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne sax sa mbokk bu ñaawalee jëme ci yow rafetalal jëme ci moom même boo xamee ne jubuwu la loolu yàlla moo koy dogal léegi-léegi nit ki mën ngaa dem doo xam sax def leen dara wala de dara dul jub rek dara dul neex rek waaye yooyu yëpp pexey seytaan la même boo xamee ne kii jubuwu la nee na dee ko seeti boo amee sa alal di ko jox sël man xataak sël man xataak même bu demee ba dagg la sax bàyyi la yow dee ko jox te boo amee tamit nga yëkkat sa alal di ko jox ngir yàlla ak mbokk bi ndax nit ki boo ko dee jox rek bu yàggee dal la bëgg même bu la bañee nga koy jox bu yàggee dal la bëgg loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne dee leen joxante ndax bu ngeen ko defee rek da ngeen di bëggante kon nag xëy na temps bi maa ngi jël lu bari ci temps bi te ñeneen ñu war a waxtaan ñi ngi fi amoon nañ yéene jël mawduu bi waxtaan wi ci mbokk yaatal ko lool waaye xataayu jamono ak ñàkk waaj bu am solo waxtaan wi moo tax nañ ko bëggee woon amewuñ ko waaye nag yoon yemul ci benn te ñaan nañ yàlla fekkewaat ko ay yeneen yu gën a yaatu ban man koo gën a waajal man fee waxtaan bu am solo ndax nit ki la bëgg moom amoo ak payam wax dëgg yàlla da ngeen a am yéene ci man rek am ak cofeel ci ñun moo tax ngeen woo ma yëgal ma bis ba pare jox ma si ab cër ne ma waxtaan koo mbooloo mi ay yëg-yëg la rek ak cofeel waaye xam-xam bi néew na lool ci man koo jottali nañ ko waroon a jottali ak nañ ko waroon a yaatale waaye nag ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala may ñu dégg ak topp te bis bii ngeen yàgg koo woote ñu yàgg leen cee wuyu te suñu borom def fi tawfiix def fi barke def fi sutura ndaw yi nga xamee ne ñooy ndawi Màkka Sarr ñi nekk ci biir dëkk bi ñi nekk Ndakaaru ak ñi nekk ci bitim réew yépp seen groupe bi ñu formé def ko Màkka Sarr sa kanam yépp yëg naa ko xam nañ ci lu bare bari te ngeen di daje lu xew ngeen dajale seenu ñaq dimbalante seen biir yooyu am solo la ñu ngi leen ciy gën a ñaax te xam ne mbokk yu ànd nekk benn dimbalante seen biir fuñ eggagul rek yàllaa ko namagul waaye fépp mën nañ fa egg waaw mbokk yu ànd nekk benn dimbalante seen biir fuñ eggagul yàllaa ko namagul waaye mën nañu egg fu nekk ba tax na kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di baalu ak ñëpp di ñaan suñu borom defal ñu tawfiix defal ñu dégg ak topp boole ñi nga xamee ne ñu ne la dina yastami'una qawla fa yattabi'una ahsana ñi nga xamee ne bu ñu déggee wax dañuy tànn la si gën a rafet ñu jëfandikoo yàlla nañ ci yàlla boole di leen fàttali tamit ne bis bi nga xamee ne moom laa leen doon woo ngeen daan ñëw si sama tool ba di ko góob jàppaan naa ko talaata bii di ñëw bis tey bi sax naa ko jàppoon waaye bi ma laajee ñu ne ma day tombeeg Màkka Sarr ma ne Màkka Sarr moom seen bis mooy sama bis luñ nekk dama koy ànd ak ñoom na sëñ daam nañ ko toxal sa Cheikh Mbacke mën na seede ñu ne kon nañ ko jàppaat talaata kon maa ngi sàkku insha allah rabbi bu talaataa rek na ngeen ko daan defe ngeen defe ko ñëw ànd ak ñun tool bi defe ko da ngeen ko daan defe ndax ba ma tàmbalee di leen ko wax ak léegi da wax dëgg yàlla amatuma si jaaxle te saa bu ñëwee benn yoon lay eggandoo balay midi lépp day egg loolu bi ñu yàlla booleeg léegi loolu moom suñ borom dogal na ko kon nag yàlla yàgg te sax ñi ngi sàkku teewaay ñëpp Omar na nga ko jot li sëñ Cheikh na
tool bi talaata la incha allah ñu ngi sàkku ñëpp ñëw fi bu ko defee bu ñu fa dajee rek góor ak jigéen mag ak ndaw bu fekkee ne dëkk bi bu amee pause mën naa fay transport bi mu jël nit ñi indi leen bu fekkee am ko tamit bu ñu jokkoo danañ fa yebal oto boo xam ne dana mën a ñëw jël si ñi war a ñëw loolu moom comme nañ ko daan defee incha allah noonu lañ ko fas yéenee def wax dëgg yàlla li nekk ci biir xol bi lépp làmmiñ ñu lot na ci génn ko làmmiñ ñu lot na ci génn ko waaye nit ki mënta paase sant nañ leen bu baax a baax gërëm nañ leen suñ xol seet na guy ñu ngi leen di baalaax di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf. bu baax a baax ñëpp sant nañ bu baax. jërëjëf sëñ Abo ñu ngi suñu xol sedd na bi Dial TV jërëjëf suñu sëriñ ñu ngi sëriñ Cheikh Fental ñu ngi koy ziar bu baax teew na ko jotaay bi ñu jaajëfal bu baax nag ñi nga xam ne teew nañ ci bis bi démb ba tey muy ay délégation yoo xam ne dañu ñëw bokk ak ñun bis bi ak ñoo xam ne dañ leen fi yebal ak mu nekk yi ko àndal ku ci mel ni sëriñ Cheikh sëriñ Abdoulahat mu sëriñ Cheikh Fe Lappé ñëw na fi démb suñu xel sedd na ci sëriñ Abo Mbàkke ibnu sëriñ Mbàkke Soxna Lo teew na tey ci jataay bi sëriñ Abo Mbàkke ibnu sëriñ Cheikh Awa Ba moo doon waxtaane léegi waxtaan bu am solo mi ngi nii toog sëriñ Cheikhouna Gueye Badar teew na ci bis bi sëñ Amdi Seck ibnu sëriñ Cheikh Fental Rijal mi ngi nii toog sëriñ Maam Lay Si Cumbaleen teew na ci mu jataay bi ñi nga xam ni ñoom it ay autorité politique lañ ñoom it teew nañ ci ku ci mel ni Maxafal Jokkul teewoon na ci ku ci mel ni Juba Mbay bu Pekkees teew na fi ku ci mel ni Ngañ Jàllo Kel teew na fi ay miiru ñing teew na fi ànd taxaw suñu gox bi nga xam ni ñooy kuréel gi nga xam ne moo ànd taxaw suñu gox ñoom it teew nañ fi kon nag képp koo xam ne teew na ci bis bi rek ngir jëmmi sëñ Makassar ngir jëmmi Makassar ñun sant nañ bu baax gërëm nañ bu baax a baax ñu ngi naan yàlla ñu yàgg teew ko Njaw Caam maire Pekes ñëw na fi ànd taxaw suñu gax ci président Talla moom it mi ngi nee teew ak délégation teew na fi bu sant nañ ko bu baax gërëm nañ ko ak mbooleem ñu fi teew rek xam naa lim sax du mën a yokk sëñ Abdou Ndiaye moom it teew na fi lim du mën a nekk ndax boo limee rek da ngay fàtte waaye ñi ñëpp rek sant nañ leen gërëm nañ leen ci turu Makassar ci turu association ànd taxaw Makassar ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp ci turu chef de village Baye Gora Sarr. normal waa Thiar bi mooy man tamit waa Thiar bi mooy teew nañ kon asalaamaaleykum sëriñ Abdou Ndiaye Daaru Ndiaye sëriñ Fallou Ndiaye Fallou Gaye Daaru Ndiaye Daaru Gaye teew na kon maanaam délégation bi too démb ak tey bari na loolu mu mel ne ki ne nag kon bala ñuy def cérémonie officielle bi jox ku mel ni Baye Góor ak Baye Moudou Sarr ak ñeneen ñi war a wax ñëpp ginnaaw bu ñu jox am di Rijaal Gaye mu eggale guddi gi sëriñ ak Cheikh Mbacke ñu tëj waxtaan yi balaa boobu nag dañ leen di indil benn waxtaan woo xam si sëriñ Bassirou Touré ku ne xam na ko ku ne dégg na xam-xamam moom mooy xasida boo xam si sëriñ Touba doo ko bindoon ci sëriñ Abdoulaye Sarr Makassar benn xasida bu ñuy sëriñ Touba bindoon xasida bu yàgg la nag ku ñuy wax sëriñ Abdoulaye Touré sëriñ
Bassirou Touré moom moo ko tekki ndax invité woon nañ ko télé mu leeral xasida boobu même jumaa yi Touba def na ci xutba ci xasida boobu kon xasida boobu xasida gu am solo la léegi nag pour fasaaxa bi gën a leer moom ni mu ko tekkee nii jàpp naa ni kenn ki ñun xëy na ci mbooloo mi wala ba man bii wax du ma ko man moo ma gën a leer ay wax moo tax sëriñ ñi kon nañ ko teg pour mu leeral sëriñ Touba lan la ko sëriñ Touba lan la dénkoon sëriñ Maka Sarr mu mel ne que ni diggante Saareen ak Mbàkke lu yàgg la ndax dégg ngeen sëñ Fallou Xelkom ni sëriñ Fallou Xelkom ni Mbàkke yi bu ñëwee fii ci Bawol gi Saareen yi ñu leen fi indi mu ni sëñ Malamine Sarr bi ñu ko faatee Mam Maram moom moo jóge Jolof ñëw jaale si ko buur bi nekkoon Bawol ni ko yow kat neex ngaa dëkkal xaar ma daggal la fi ci la ko daggal Mbàkke Bawol Mam Maram ni comme moom daa yore dong tey jàngale munta ne fa waaye comme daggal na ko foofu ba mu delluwaatee Jolof ku ñu wax am caatam Maam Balla moo ñëwaat Mbàkke Bawol gi sanc ko Maam Balla moo jur Maam Mor Anta Sali moo jur Sëñ Tuubaa kon Mbàkke yi loolu moo tax ñu ñëw fii ci Mbàkke Bawol loolu moo leen fi indi kon diggante Mbàkke na ak Caareen dafa yàgg ndax wax na ni Sëriñ Abdou Lahad nee na Saareen yi ñoom ñooy waa Lansar te loolu kenn du ko mën a dindi waa Lansar muy waa ahlu Madina bi nga xam ne si dàq nañu si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waa dëkkam dàq nañ ko waa Màkka dafa dem Madina gëleen dalal ñooñu ñooy waa Lansar li Madina ci Munawara bi waa muhaajiroona yi ñëwee dañoo seddale seen lépp ku ci amoon ñaari soxna da ngaa bàyyi benn bi jox muhaajiroona yi kenn waa Lansar ñoo defoon loolu ku ci amoon alal da ngay xaaj sa alal waa Lansar jox waa muhaajiroona yi ku ci amoon ay tool da nga koy xaaj kon ndimbalante ak def lu baax foofu la cosaanoo ba fii foofu nag bu nee ñooy say maam kon mën na ni Maka Sarr nekkuñu woon ci ay ak jaahiliya maanaam amuñu tuubeen wala boog ci jullit lañ leen xam depuis Madina Munawara ba fii même bu dee ci murit gi tamit ci murit gi lañ leen mas a xam depuis yoonu murit taxawee ba tàyyi ndax xasida gi Sëriñ Tuubaa wax na fi ñaar yoo xam si bëri te ñum ko tudd nee na ko yaa xellu yow sama xarit Sëriñ Tuubaa jàpp naa ne bu ñi ñuy jàng arab ñu ñëpp xam na lan mooy xarit am na ci téere yu bari ñum tagg ñu bari wala ñum ñoo xam ne si Sëriñ Tuubaa bind na ci ñoom xasida waaye baatub yaa xellu yow sama xarit jëfandikoo fu ko ba wax na ko tamit murit ndax sëñ Bassirou Touré moom nee na xasida gi Sëñ Tuubaa mi ngi ko bind Mbàkke Bawol mi ngi bind Mbàkke Kajoor di dëkk maami kii waaye man jàpp naa ne xasida gi Sëriñ Tuubaa moom mi ngi ko bindee Daaru Salaam ndax ci fin xasida gi loolu la koy wax mu ni maa ngi sama dëkku Daaru Salaam kon jamono boobu yoonu murit maanaam day doo ko sosu ndax daa wax ni sax man awma jot pour sama dënd li ci nekk dafa xaw a xat waaye kon mën naa laa bindal xasida gu ëpp gii kon ngeen xam ne maanaam képp koo xam ne sii sëñ Maka Sarr mooy sa maam wala da ngay sos sëñ Maka Sarr war ngay xoolaat bu baax sa bopp da ngay xool diggante Mbàkke ak Sëriñ Touba dama ko waxee maam Maram bi mu ñëwee jaar ci Malamine Sarr moom moo jur Sëriñ Maka Sarr ak kon bi mu ñëwee bi mu leen jaalee biñ ko rayee moom dafa jëlaat njaboot yépp jàngal leen mooy maam Maram kon maam Maram moom moo jur Maam Balla moo jur Maam Mor Anta Sali wax na ni moom ab taawam magi Sëriñ Maka Sarr la ko tuddee wax na ni magi Sëriñ Maka Sarr ab taawam sëñ Maam Mor Anta Sali lañ ko tuddee kon loolu dafa yàgg xam-xam bu yàgg la mu mel ni que ne kon xasida gu am solo la Sëñ Tuubaa nag xasida gi woo ko fii leen loo xam ne si di ko digal li mu koy digal mooy bàyyi wàññi nu ko puukaréew ak di toog ak borom xam-xam bu jëfee xam-xamam ndax di toog ak koo xam si amul xam-xam nee na kooka day wëlbatiku say mbir nee na booy toog da ngay toog ak ku am xam-xam koo xam day jëfee xam-xam waaye ab mooy kotu yàlla nee na kenn du toog ak mooy kotu yàlla ndax nee na boo bëggee baax da ngay toog ak ñu baax nee na nag boo bëggee bon da ngay dem ci ñu bon kon maanaam jotaay yu bare
sëriñ Touba tere woon na ko sëriñ maam Maka Sarr koy jotaay yooyu waratuñ koo def fii di dëkk bi ci Maka Sarr kon bisimilah jërë ngeen jëf. ab dénkaane mi ngi nii bu jóge ci Seexul Xadim radiyallahu anhu jëmale ko nag ci ku ñuy wax sëriñ Abdullahi Sarr moom moo wàcce woon liggéey mu tari suñ bi joxe ndigal ne nañ ko fa denc bokkoon ci magi taalibe yi jiitu woon sëñ Abdullahi Sarr mii ma nga dëkk Makka Sarr maam la ci Baay Mbàkke Sarr mii moom la sëñ Tuubaa jëmaloon dénkaane bii ca moom ak nag mboole murid yëpp rek man ko tàmbalee tudd yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di sant yàlla képp julli ci yonent bi nga xam ne ab yonent amul ginnaaw loolu mu ne ko yow mbokk mu baax mii Abdullahi Sarr man Sëriñ Tuubaa maa ngi lay nuyu yàlla nu yàlla fegal la tiitaange yowmal qiyaam ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak barkeb saxaaba ya ñi cay muhaajiriin ak ñi cay ansaar daal di ne ko maa ngi lay dénk yow Abdoulaye Sarr te maa ngi wax nag te maa ngi yaakaar yàlla nangul ma daal di ne ko yow xarit bii yow murid bi Abdoulaye Sarr yàlla boo dañ di ko ñu ñoot di jëme ci buntu yàlla bi la ma lay njëkk a dénk nag mooy na ngay jëfe ndigalu yàlla yi tey bàyyi tere yàlla yi boo dee jëfe ndigal ci bàyyi tere kon def na la fegal alkane daal dina ko boo saxee ci rëbbu njub ak ragal yàlla da nga am tedd nga ak yëkkati bi iznillah daal dina ko def fajug aajo bul ko sàkku ci keneen ku dul yàlla loolu it bul ko ragal ci keneen ku dul yàlla daal ne bul gestu mbindéef yi ndax mbindéef yi njariñ ak lor nekkul ci seen loxo daal ne ko nag kon li am solo mooy na ngay gestu ndigalu yàlla yi di ko jëfe tey maytu tere yàlla yi loolu daal mooy li am solo te mooy tanu ko nag ñu réer bul jaxasoog ñii mooy yàlla ñii mooy yàlla moom dee leen daw waxtu wëree bul toogaaleeg lu dul cam sa nga xamee ne daa am xam-xam di jëfee xam-xamam ca dëgg-dëgg te jéngu deel toogaale ko ñu ne mu ne ndax kat nit ki muy toogaaleel moom lay roy ci lu amul benn werante koy toogal rek mu wàll la jukk boo ko yëgee ak boo ko yëgul sëñ Tuubaa ne ko yow Abdoulaye Sarr képp kuy toogaaleeg kuy mooy yàlla faaw nga jàng jëm ci mooy yàlla daal dina ko kuy toogaaleeg wala ngay ànd nag boroom xam-xamam buy jëfee xam-xamam faaw nga am màng maanaam faaw nga jëm ci lu baax daal di waat ne ko suma alayka ayyuhal xalil bi axsi maa jaa bihi rasul daal di ne ko yow mbokk yow xarit bii maa ngi lay dénk li yonent bi indi na nga ko téye muy sunu yonent bi na nga ci nekk bul yokk bul wàññi si nit daal di ne ko da nga xam ne mboolem lu baax ci lu dogu mi ngi ci topp sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye da nga xam ne mboolem ay yëpp mi ngi ci biddaa daal ne ko nag na nga jëfandikoo li nekk ci biir bayit yii soo ko jëfandikoo xamal ne soobu nga yoonu sang yi mu ne dénkaane bu gàtt nag ndax fukki bayit ak juróom-ñett rek la waaye nag dana yëwénal mbiru képp ku sàmmoon teg li nekk ci dénkaane mu ne bu du toon nag soxla yi ma nekk nii ak xatub dënd bi ma nekk nii danaa def ndénkaane bii mu ëppali waaye nag ndénkaane bii maa ngi la koy jox man maa ngi Daaru Salaam di la ko laabire yow sama xarit kon mbokk yi dénkaane bii la Sëriñ Tuubaa joxoon Sëriñ Abdoulaye Sarr waaye nag ak mboolem murid yëpp ak mboolem jullit yëpp ndax nee na ko na nga jëfe li nekk ci biir bayit yi kon da nga sóobu yoonu sang ya dénkaane bu gàtt la waaye dana yéwénal mbiru képp ku sàmmanteeg bayit bi kon képp ku sàmmanteeg bayit bi rek kon da nga jariñ danañ ci gisee ne dénkaane bi yàgg na ndax boobu sëñ bi ma nga Daaru Salaam sëñ bi yaakaar naa bi mu sañcee Daaru Salaam ak léegi
téeméeri at yi ak ñeent fukki at benn at moo ko manqué te sëñ bi Daaru Salaam ñaari at la fa def kon ci dénkaane yu yàggee la ba sëñ bi di soog a sañc rek yoon wi bay am ñetti at jëm ñeenti at waaye dinañ ci gis wàccuwaayu sëriñ Abdoulaye Sarr ci sëriñ Tuubaa tuddee na ko ayyuhal axu saalix yow mbokk mu baax mii waaye boo xoolee bayit bi tuddee na ko si ñetti yoon woo na ko si ñetti yoon ne ko yow sama xarit yaa xullu yaa muridu loolu la ko ñu ko wax teg ci suma alayka ayyuhal xalil yow sama xarit bii teg ci ne nasihatan ilayka xilli tuddee na ko ab murid yàlla nañu yàlla def ñu bokk ci ñi nga xam ne buñ déggee wax dañuy topp la ci dana rafet. dénkaane baa ngi ni ñu xasida lu am solo la xëy na képp koo xam si ak doot bu xasida yi moo jox ko mën na laa ndax ku mel ni Sëñ Tuubaa jàpp naa ne bu nekkee Daaru Salaam moom genn jot am ko ndax jamono boobu lay doog a sos yoonu murid ginnaaw bi mu jógee Mbàkke Kajoor di maamu ki fi jógee di sëñ Xaadim Awa Ba mii boo fekk na waa yërëmu góor gi dooga génn àdduna jëla tuxu dem Mbàkke Bawol bi mu tuxoo dem Mbàkke Bawol Sëriñ Tuubaa ci xam-xamam bu bari ba jàkka yéen daan jullee yéen def ci magi taalibe yi ne ni Sëriñ Tuubaa rek kenn doolu taxaw ci kanamam magi taalibe yi sëriñ docteur ak sëriñ Ibrahima Fall Ndiaye sëriñ Ahmad Saye Lo di Mbay waaye di sëñ Sam Mbay ñooñu nii Sëriñ Tuubaa moom kenn doolu taxaw ci kanamam moom mooy jiite te jàkka ja moomu ko am na ci am borom xam-xam yi sax ñu wax ñu jàkk bi boobu waaye njàngale yi moo ko moom waaye bañ koy xulóom ñoom ak yooyu fa la jóge dem sanc Daaru Salaam bàyyi leen ak Mbàkke Bawol loolu moo waral sanc Daaru Salaam pour continuer yoon ñun xasida gi nag sëñ Tuubaa bi ñu woon Daaru Salaam mu mel ne kon li may wax sànq di histoire li sant Sarr ak Sëriñ Tuubaa bi yàgg na comme ni ma koy waxoon sànq ndax bi nga xamee ni si nii kooku maanaam Sëriñ Tuubaa mi ngi wër bi waa yërëm génnee da doon wër na Sénégal yëpp jaar naa ci magi sëñ Maka Sarr bi ñu ko ñëwee ci gàttal rek ci Sam Sarr sëñ Mor Boto jaar na Sëriñ Tuubaa jaar na fa ndax comme maanaam waajurum tudde na ko doom kii tudde ko doom loolu ak xaritoo bu yàgg la jaar na ko ba mu ko jaaree Sëriñ Sam Sarr te maam Boto moo ne ma ngi ña doon jàngale daara ji di leen kii de ñu ma fekkal woote waaye su ko jiitu dana raw wax nañu daara yi sëñ Masamba Sam teewoon sëñ Mourou Bëggey ñi ngay gis ñi raw ñëpp ca daara jooju leen nekkoon bi sëriñ bi génnee ñoom it seen taalibe dañu ko ndax mën nañoo ànd ak moom maam Sam Sarr ni leen yiw ne mën ngeen ànd ak moom loolu moo taxoon sëñ Masamba Sam ànd ak sëñ Touba di ko liggéeyal te booba waajuram mi ngi fi loolu mooy bu ngeen déggee ñu naan sëñ Tuubaa dama na bopp sëñ Masamba Diop Sam boobu la woote du sax yoonu murit waaye sëñ Tuubaa du kuy bay biñ ko sas ñii sëñ Masamba Diop xam na kan doy sëñ Tuubaa dañu ko yow doo bay maa lay bayaale saw sas ndax boobaa sëñ Mor ko wax na ko kan mooy sëñ Tuubaa bu yàlla mu bayal ko sasam bayaale ko sasam loolu mooy wax loolu mooy histoire boobu kon ngeen xam ne ñun li ñu am dañ war nañ koo sago waaye war nañoo xoolaat tamit suñu bopp bu baax a baax mooy koo xam ne boo xoolee say maam yaa ngi jóge Madina Munawara ba fii boo koo xam ne bañuy sos yoonu murit say waajur say maam ak sëriñ ak waajur yi sëriñ Tuubaa ñoo daa ànd bay tuddantey doom ba sëriñ Tuubaa sax naa ko yaa xel ya sama xarit kon jàpp naa ne ñun am nañ war nañoo defaraat toogaay war nañoo defaraat bu baax waaye di coow lu bari du wax lu bari du xëccante ay daraja du xëccante ay lii du yàqante ay der ndax xasida bi bu ko sëñ Touré sax maanaam dañuy dagg sax lu bari mais ndénkaane boo xam bu am solo la ci Sëriñ Tuubaa noonu la ko dénkoon sëñ Abdoulaye Sarr sëñ Abdoulaye Sarr bi mu jógee foofu jaar jumóoy ñëw fii jàng alxuraan moom moo ko fi indi jàng alxuraan moo tax mu jóge ak jaar jumóoy ñëw fii
wax na ni bi muy ñëw Maka Sarr fii am na beneen dëkk bu mu sepp woon sax commencé fay jàng guddi la bi ñuy taal am na yeneen dëkk yu ko seen ñu ni feera am na lu fa xew ba ñu xëyee lan lakk daaraam ci la am foofu ñëw fii ca Maka Sarr bi muy ñëw fii ay dongo la fi yoroon jàngale donc moo ko fi indi woon ba ni ko ne Sëñ Tuubaa demee ci géej gi ndax lii ñuy wax xasida gi Daaru Salaam la Daaru Salaam la kon boobu sañ ko Tuubaa demagul ci géej gi ba Sëñ Tuubaa dem ci géej gi ba ñëw ba ñibbisi dem Mauritanie ca la ko bindu woolu ko sëñ maam Maka Sarr gànnaar la nelawee kon maanaam ay mbiram lu baati na la lépp dafa baati ni boo xoolee ay mbiram lépp dafa baati ni waaye moom daa am daanaka loo xam si kenn amu ko waaw kon jërë ngeen jëf loolu lañ ci amoon ne nuy leeral kon ñu commencé cérémonie officielle bi jox Baye Gora wala Baye Moudou Sarr ginnaaw bu ñu daanalee ñu jox Serigne Amdi Day ginnaaw boobaa ñu jox Serigne ak Cheikh Mbacke ñoom ñu tëj programme bi daal di jeex bisimilah Baye Gora. ñu ngi ngeen déglu nag ñu ngi ngeen déglu bu baax a baax ndaxte waxtaan wi dafa war a ànd ak teewlu kon képp ku nekk ci base bi rek ñu ngi ñaan nga déglu bu baax a baax. jërëjëf borom Touba. ki may jëkkee mooy Ngagne Diallo mi nga xay daa yebal ab délégation mu ñëw kii mu yebal taxaw ci wax ju rafet joo xay du wax rek sànni da koo jëf ndax Covid bi mu ñëwee fii la yebal wata maanaam muy wër dëkk yi ku feebar mu yóbbu la te booba demukaay yóbbul ca Covid ba laa wax de mu dale ñëw di liggéey ba bërki di lii xew nii muy sunu bis bi démb man maa ngi fi oto nii ci coobare yàlla waaye dañ ma ni boobu Ngagne Diallo bi ginnaaw mu am na yéene ñëw di ni ci jàppale nañ ko xajal nda koy itam bu ñëwee sama wataat lu ma camante naa ko def waaye nag Ngagne Diallo moo ñëw yabal wataam def ci gaasuwaal di tourné di jëli bagage yi di dox li ñu war a dox lépp ba lépp yëwén nii te am na lu fi def te loola da ngay continuer ba lépp yëwén kon Ngagne Diallo sëñ bi bu ngeen demee ni ngeen ko santal gërëmal na ko ndax kat politique dëgg la waaye def ngir yàlla moo man politique ndax sunu borom ku mu njukkal di nga am li nga bëgg te njukkal yàlla moo gën njukkalu doomu aadama kii liggéey ci doomu aadama yi ngir yàlla sunu borom bu ko geesoo la mu bëgg lépp dina ko am te di sonne na mu ca war a sonne bu fekkee da ngay jël nag loo xëy da nga koo jox ci askan wi rek fàtte sunu jëfoo ngir yàlla loola bu ñëwee la mu doon rek lay doon waaye lépp loo xëy da ngay jëf jiital ci yàlla yoon tax Serigne Touba jàppandi loolee bu ñëwee dina yomb ci yow su amee tàggat moo di tekk jooju tekk ji day tàggat waaye bu ñëwee te war a ñëw day ñëw te doo ca sonn kon na ngeen nu santal Ngagne Diallo te gërëmal nu ko dëkk bi daal moom li ñu nekk ñu ngi ci ku leen xool ñaari bët ñuy la xool ñaari bët ku leen xool benn bët ñu xool la benn bët waaye duñu fi te li ñuy dugg de mooy bu ñu dee dugg dañuy dugg suñuy génn dañuy génn loolu la Maka Sarr di dund man la fi yàlla teg te loolu laa xam ci ñoom loo ma ne lépp loo xëy daal xool nañ la ba ndaw loola nga yow gis yow njëriñ buñ la toppee ba geesu la nga yëkkati ñu topp la di nga am ndam ca la ngay def kon bu ngeen nee na nga ko sant baax gërëmal bu baax léegi nag jabar ganaam te defar njaboot ga Ahmadou Sarr Fadilou Sarr Serigne Sarr ak Mbacke Sarr yàlla ñu am seen yaakaar Cheikh Maga Sarr ma faatu woon fa gànnaar Cheikh Bamba nee du tabbi mukk fi naar Cheikh Gumba Sarr Mor Soxna Sarr Ousmane Sarr am nañu xam-xam bu xaju cay Sarr Cheikh Modou Mbacke Sarr Ababacar Sarr Serigne may na leen ak ñaan gi ak ñi nu ko seqal bokk yi dëkkandoo bi nu bokk dëkk bokk gi nu yàlla boole muy sunu mel man mi nga xay moom la lu am te mënu ko séddoo dama leen di wax fii ba tàyyi maam mi
ki sant Sarr ak ki sant Diop ak ki sant Cissé ak ki sant Mbaye ku mu ci doon la lay may la nga cay am mooy pas-pas waaye féete na mag maam mi rek bu ñu déparé nga toog may wóol ci maam mi dara da ngay am ab pas-pas bu wér am yéene bu wér ci li ngay def am xol bu leer ci li ngay def te bañ cee indi dara yi ngistal loolu yàlla gërëm waaye maam mi moom mat na li mu doon yàlla xëyrtal na ko Serigne Touba dem na Serigne Touba woo na ko fee ca Gànnaar mu des fa nun ñi nga xay suñuy bàyyi ay set lanu nun leni ci mën a jariñ mooy suñu pas-pas ci suñu xol yi ak suñu jëf joo xay day ànd ak day doon jëf te bañ a ànd ak wax ay wax demul fenn maam Cheikh daana wax ne leen fi wax rek may jëf ba kere wax di jiitu jëf te du ma ko am bati nay tuuti wax jëfa ko man wax jëfa ko man nit boo ko takkee ci aw la may dalay daaneel da ngay xool ci li muy def boo dee nit te di julli te rafetalu julli foofu ngay xoolee doomu aadama waaye nit du yow jël saw la wax la rek jël saw laf te langa di def loolu jëf baaxul maa ngi jëmm ngeen dofu leen diine jàpp leen kon maam mi nan ko seq te rafetal ko bokk gaa ngi fi mooy jur lépp mooy sunu maam nun ñëpp sant fu waaye rek maam mi sëñ Maka Sarr nun ñëpp noo ko seq kenn rawu ci kenn loolu pas-pas kon noo ngi sant ñëpp di leen gërëm yéen xale yu góor yi nga xay yéen yor station bi ñu ngi leen di sant baax te leen gërëm bi ngeen fi ñëwee laaj nu li ngeen doon laaj ñu jox leen ko amuñu ci réccute ndax taxawaay bi rafet na pësteefu na joom jaa ngi ci bu mat sëkk man xam naa ci lu ma leer te man ngay war ngeen a xam ci góoraat lu leen leer loo xay du doon gis tal yéen a koy gisal seen bopp kon nag loolee ma nekk ca laa nekk te duma ci mos a jóg lu ngeen nekk maa ngi ci dinaa ci ñaan di ci jëf ngir yàlla ak bokk gii nga xay moo nañu bokk te mën na ko seddoo na ngeen xam ni noo ngi ñaan ci yàlla mi te Sëñ Tuubaa daal lépp lu ci waay def muy dërëm muy tànk muy yéene ju àndul ak dara yàlla na ko yàlla mottali ba defal leen ci lu kawe njort ndax dëkk bi mag ñi góor ñi jigéen ñi ñépp ci def seen alal def seen yëg-yëg def seen doole def ci seenum xel koo nga ne yàlla mi am njukkal kenn ko ne la nga ca def yàlla na la ko njukkalal jigéen ñi kenn ko ne ñu ngi leen di sant baax di leen gërëm ndax li ñi góor mënut a dem bàyyi jigéen ñi mënut a dem bàyyi góor loolu mooy li fi mos a nekk waaye na ngeen xam ni yéen jigéen ñi lu ngeen yëngu jàpp leen yéen a ngi biir kilifteef bu leen dem mukk ba fàtte ni yéen a ji nekkuleen ci kilifteef parce que kilifteef googu moo leen di may li ngeen di seet ngeen nangu ko doxal ko di diglu seeni sëriñ di jëfe seeni ndigal di moytu seeni aaye bu ngeen ko defee ndam li ngeen am ni day gën a yokk jëm ci kanam andi dëgg ci seenu biir ci doxin ak waxin ak jëfin ngeen andi ci dëgg ndax yàlla dëgg rek lay gunge luy nekk caaxaan wóorul de nga nekk ci rek di ci am ndam wóorul de yombul ñëpp kon na ngeen jiital dëgg ngir yàlla te Sëriñ Tuubaa jiital ni buñ mbooloo bi ne junni nit buñ ca tànnee ñett ak ñeent noonu nañ seet seen bopp seet ka gën a ñàkk fayda ca mbooloo ma ñu foog seen daraja jox ko kookee foog daraja ko ñàkk fayda gi féetewoo ko te doxal ngor loolu la yàlla bëgg kon na ngeen xam ni li ngeen fiy def umpunu te yàgg na ngeen koo def te xam nañ ko waaye lii nag dàggi la am ngeen fulla am ngeen fayda nangu ngeen a liggéey waaye nag na ngeen xam ni ci biir kilifteef ngeen ne bu leen di jéem a dem mukk bàyyi kilifteef ndax mun noo dem bàyyi leen waaye mun leen a demit bàyyi nu kon na faaw ni toog ci taabal yi di waxtaan di sottante xalaat ba ngeen xam ne am ngeen ndigalu def ci kilifteef loolu leer na ci góor ñi yéen góor ñi li wax naa ci mu waxee station bi mooy Maka Sarr gépp ndax mboolem xale yi ñoo leen jur ñii ñoo leen jur ñii suñuy jarbaat ñii suñu waxee station bi rek Maka Sarr gépp a gis jigéen ñi dama leen mënut a bañ cité nag laal li ñuy doxee ndax dama ko rafetlu li may doon ni saa bu ñu jógee ne ma dañoo soxla maire wala dañoo soxla damay dagg sama yitte ànd ak ñoom ndax wéetal laa ci ñoom loolu tax ñaare buñ jógee wax ma loo xay xool naa loolee mu war saa toogaay jaaru na fa dinaa dagg sama yitte ànd ko ñoom ndax la muy lugal ak la muy indi day am solo te lu am solo ci dëkk bi ne waaye lu ci waay sant maa ci ëpp cant kon dëkk yi nga xay ñoo nu wër
muy boo ko limee da ngay waaye ñëpp xam nañu ñëw ngeen ak seen yëg-yëg ña ngeen ak ngir yàlla ko bokk ñëw ngeen andi seen alal ña ngeen ànd ko yéene kon dëkk yi nu wër yëpp nga xay bu ñu déggee ñu ngi leen di rappel ku ñu wax ci rajo be ku ñu bindub leetar rek ak fu waay leen dégg ñëw ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp maam mi moom maamu ñëpp la magñee la woon nun ñii noo yéena te yàlla na ko yàlla yàggal def ci barkeem Sëriñ Tuubaa barkeem mag ñëpp jërë ngeen jëf njaboot gi dong ñoo ko mën a sàmm waaw cër yooyee njaboot gi dong ñoo ko sàmm ñoo ko mën a sàmm sëñ Abo bii kilifa la waaye seen taxawaay dong moo tax guyeen taxaw fi wetam dëkk yaatu na bari na de waaye yëg na ni Màkk Sarr yéen a ngi ci wetam ca màggalu Mbàkke Kajoor maa nga toog fa ma toog sama taal sama rajo ma dégg ñu ni waa Màkk Sarr yi egsi nañ ñu ngi nii ca Mbàkke Kajoor loolu yoon wi dox la ak def Sëñ Fallu Mbàkke daa xam ñukk ñaq ñuqi mooy yoon wi dama leen nag moom murit moom faw muy làmb poos boole ko bi yar ak i teggin waaye nag sëñ bi nangam wala ganam wala nga day sa mbokkum taalibe bi defe ni yow dara wërali ci moom sa mbokkum taalibe bi ak sa mbokkum bopp ci nga war a njëkkal tàmbalee fab dara tekki loxoom ndax loolu day suuxat xol ci diggante taalibe ak morom ji boo ko nee aw ñaar fukki juru xeeb ab téeméer juru xeeb boole koog tegginu ak ku nite koo ko jox boo ko ne man sopp naa la dana ko gëm waaye nit ñi la nga joxe ca ci baaraam rek loo ko mën a xet bu ko gëm de te xol yi duñ joxanti waaw man de wax de yàlla sant naa leen daal ginnaaw buñ santee noo ngi ñaan mbooloo mi sant nañ leen ñoo ngi ñaan Sëriñ Tuubaa miy dimbalee yàlla na nu boole dimbali asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli bismillaahi rahmaani rahiim allahumma salli ala muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabil ummi jërëjëf Sëriñ Tuubaa jarul ak Cheikh Ibrahima Fall jaaraama Sidi Diallo ma yelwaan bala maa tàmbali rek sunu sang bu tedd bi mu tudd léegi Serigne Cheikh Fendal Seck Murid Sadef nu bégal ko ak Sëriñ Màkka Sarr ci laa ilaaha illallaah ma wax ko ñëpp aw ma góor ak jigéen mag ak ndaw na ma ñëpp aw laa ilaaha illallaah muhammadu rasulullah laa ilaaha illallaah muhammadu rasulullah na ko ñëpp wax ko yàlla nga jëriñu barke Seexul Xadim laa ilaaha la ilaha illallah muhammadu rasulullah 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 Muhammad Rasulullah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah jërëjëf hadiis Sëriñ Fendal Seck Murid Sadef yal na yàlla doole seen leer moom Sëriñ Màkka Sarr fañ nekk kenn ku nekk daa am lu la yëngal hymne national may fental Murid Sadef ma ko Sëriñ Saliou tudde woon bés bi àla daw mel ne sëñ am di maa ngi lay siyaar Sekri Diallo jéggulu ci kaddu yi waaye ndigal rek nu xam ne bés bi mat na ba noppi fii la toogoon ngeen naal wi mu ko ba suba ñëw mu ne saa mbusum tàngal baa ngi nii nañ ma ko xoolal mbusum tàngal mu toll ci fanweeri junne nangam ak a gore ak a tabe ak a xir ak a ñemee Murid Sadef ku ko nangoon Sëriñ Saliou mi leen jox ndigal ci ñeenti fanu gàmm Sëriñ Saliou Mbàkke nee na ëllëg yawmal xiyaamatul akbar diwa nga ne jëm sawara te jamono te naag Sëriñ Saliou bu ne bu amee ma rus te Sëriñ Saliou ne yàlla du ma rusuloo ciy Sëriñ Saliou
sëñ Bamba ne wahab liyal ilma sahiha wal amal as-salih allasi yukammilul amal yàlla may ma xam-xam boo xam ne jërëjëf sëñ Mbàkke kàddu gi xam naa li ma yéene ci waxtaan moom bay boo ma àggale si sa kër rek moo ci am di joxe am di xasida ndax Maka Sarr man dañoo bokk ci man am di Sarr maa ngi koy gërëm di leen nuyu sa fental Sarr mooy Sadex sëñ Laat Sarr kàddu gi Laat Jayla jaar ñoom ñëpp sëñ Mbàkke Faati dañuy tënk As Diop say Sarr ak bokki Maka Sarr yëpp di naan ku teew ci bisu suñ Maka Sarr bi yàlla sa aajo faj yàlla nga gudd fan yàlla nga mucc yàlla nga wér ci barke jëmu jooju ma tudd léegi sunu buntu sëñ Tuubaa Seexu Jaalullaahi mu mel ni bis bi bar dama doon ndax Cheikh Mouhamadou Moustapha ngeen tudd borom Daaru Xuddoos maa ngi sëñ Mbàkke Soxna Lo Mouhamed borom ay Cheikh Mouhamed Mbàkke tey moo nga xam ne borom Taïf ak Bayla Cheikh Magi dan xariloo sëñ Mbàkke Mouhamed kay defal sëñ Mbàkke Soxna Lo Gorso su nga xam ne mooy borom Taïf ak Bayla Cheikh Magi dan xariloo sëñ Mbàkke Mouhamed Baye Sam Sa Njañ sëñ Mbàkke Mouhamed moom nga xam ne bu yàlla doon jeel bu ko fayee jeel sëñ Mbàkke Soxna Lo Gorso sëñ Fallou tudd ci làmmiñam ne yaa taifan yaxsaan nawaa'iba dahrihi rusbil xalifatil Mustafa fi Taif sëñ Mbàkke Mouhamed Gorso su nga xam ne noppee gore talal la joor la moomee Saalum ak Kajoor ku laaj mu jox lay sa wuur te sëñ Mbàkke mu sëggantul xarnu bi jëlee ko jamaam te sëñ Mbàkke Modou Moussa Mbàkke sëñ Modou Moussa moom nga xam ne moo fi indi raay bi moo fi def jumaa ji moo indi sëñ Bamba ci biir Cheikh Moustapha waa ji Cheikh Modou Moussa Mbàkke ana soppay Cheikh Modou Moussa Mbàkke borom dara ko yaakaar Cheikh Mamadou Moussa moom nga xam ne moom la sëñ bi amoon ci moom yaakaar ne ko sosi mooy yaral ma njaboot gi sàmmal ma taalibe yi bu kenn jooy bàyyi bu kenn jooy taalibe Modou Moustapha yàlla ma bind sàkk ma xiirtal ma ci yéen Modou Moustapha ma feeñ ci yéen borom Daaru Xuddoos maa ngi sëñ Mbàkke Soxna Lo Mouhamed suñu yaakaar ja borom Taïf ak Bayla Cheikh Magi dan xariloo sëñ Mbàkke Mouhamed sëñ Modou Moustapha bu tedd moomu nga xam ne noppee gore talal la joor la moomee Saalum ak Kajoor ku laaj mu jox lay sa muur te mu sa gantul xarnu bi ku la daw nga dab ku la fay nga fay li te doon fay say kàddu wecc na bor bang bu bor sañee wu daay suñu Modou Moussa Mbàkke Gorso Cheikh Moussa moom nga xam ne fukki at ak juróom-ñett mu doon sëñ Tuubaa gëmul bët tëbbut tëddul nelaw Cheikh Modou Moussa Mbàkke jaam ni yàlla yëpp ku leen nga doon jaamu sëñ Modou Moussa Mbàkke ne bu ñu dimbalee kenn bakkaar maa ngi sëñ Mbàkke Soxna Lo Mouhamed Cheikh Mouhamadou Moussa Mbàkke Xaadimu Rasuul suñu yaakaar ja moo ko jox ndigal sëñ Modou Moussa Mbàkke maa ngi sëñ Mbàkke Soxna Lo maa ngi Cheikh Moussa Mouhamed ah waaw incha allah mais est-ce que man maa ngi koy jël sax waaw. ma ne yoon wi mën nañ ci jël Touba TV laa doon defee jàll murid daanoom jël Muxaddamatul Amda la ma wax ba daaneel nit ña mooy la Seexul Xaadimu Rasuul wax ba daaneel Rasulullahi yàlla suñu borom ma ne wa innaka la ala xuluqin asim sidina Muhammad afdalul basar suñ Tuubaa barkeloo ko ci soppam boobu nga xam ne nee na mahabbati al muxtaara sayidina fa bil maxaaniya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awladi al fidaa lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada Moustapha moom mu suñ Tuubaa bëgg ba nga xam ne nee na sàpp soppe bi daa ko bëgg ba nga xam ne bu mu séeroon mu a def tànkam bu tedd ba ci jaan wala mu nar koo teg ci njiit wala mu nar koo teg ci meñ moom sëñ Modou Samba Cheikhul Khadim nee na sama soppe bu du Rasulullahi du ma wut yat di rey jande du ma wut jeesi di dagg jeesi jit je mo nooy def Xaadimu Rasuul mu ne sama dànk bii moo fi nekk moom lay def dara Rasulullahi xaddi jaaltuha wiqaayatun li rijlil mujtaba an sawkatin wa maa yudaha aqraba ni leen jërëjëf Sëriñ Tuubaa waaye noonu la ko Cerno mu ne ko Mbàkke maam Cerno Birahim Baye mu daw bala Cheikh Bala borom daru Cerno mu ne ko Mbàkke mu ne ko bu ngeen déggee tur Seydina Muhammad la ngeen ci teg mu ne ko sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko bu ngeen déggee sama tur lu ngeen ciy teg maam Cerno ne yàgg ab diir mu ne ko Cerno bu leen ko rusé kenn bu leen ko ragale kenn wéetal wéttalu ko Cerno ku ci dégg sama tur te keewul morom loolu aaja jooju koy def ku aaja jo am man Xaadimu Rasuul dugg ci faj ko ba nga xam ne amu morom ku ne xam ne maami Cheikh Modou maami Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke maami Cheikh Ahmadou Mbàkke Gaynde Fatma maami Cheikh Abdourahmane Mbàkke kooku amul morom ma ngi Cerno Masamba sëñ Balla Faali Jeng Balla borom Jaalibatu Balla borom Magal gi sëñ Masamba Diop Sam Gorsa murid saadix ba nga xam ne sëñ Tuubaa ko dig mooy àjjana Cheikh Masamba Diop Sam Gorsa Cheikh Masamba Diop Sam Gorsa murid saadix ba nga xam ne sëñ bee ko ne Masamba Diop
añ nañu ci la ngir saam añ mbay boo ma doon bayal aw sas mu Samba Diop Sam ëllëg yomal xiyamatu akbar añ ba benn lay doon mu Samba Diop Sam yaag sa waa kër dana lañ ci sëdd añ bu day jot ba ngeen rus gàccal na añ bi ñu añ ci àdduna moo tax sëñ Tuubaa laa bari de nga ñëw ci maami Cheikh Amdi Sekri Diall maami Cheikh Diall laa gëm Bamba bàyyi Cheikh Fatim Sekri Diall bàyyi sëñ Amdi Sekri Diall bàyyi Cheikh sëñ Diol Samba maami Cheikh Amdi Xelkom Cheikh Diallo laahi ana soppeeri Diallo laahi Cheikh Diall moom mu nga xam ne ma faatixul bisu sëñ Bamba wax ne waxut li yow ma maqaamaati rijaal bilaa tasanti mu gosa bi la Diall akal mu habli karaamaati rijaal fi kulli shay is kafay tan ma Diall ñama rijaalu lahuma jaalu nii lu war naalu waxtal anaayi bàyyi sëñ Cheikh Fanta Mour Sadef ba maami sëñ Amdi Xelkom maami Cheikh Diall gëm Bamba maami sëñ Sam Sëriñ Diallo laahi moom mu nga xam ne sëñ Bamba ko gundi jox ko gratuit Diallo laahi bët bi du xool jaw na ma bu bëtam dalee sawara mu fay boobu la jaan matte boo jógee ne Cheikh Diall jaan ja wàcc kon ñun sooyinu la sëñ Moussa Ka doon wax billaahi yaa mat li nga doon noo seddu tegg cër bu dun wàccal damul laggul te teen ndegum nga lambi xarnu bi diggante mul koy malakoot ba sante pays jabaroot kenn mus la boole seen boot lu dul Diallo laahi ba def xarnu bi kon jërëjëf sëñ Bamba waaye jawla ko Cheikh Ibrahima Fall waaye jaaraama Diallo laahi kon mel na ni dañ koo dox foofu ba ci kanam lu dem kër sëñ Mbacke Sarr sama xarit la ilaha illallah la ilaha jaaraamam jaara ku am jaaraama yaa kawal sa doomu rey karaama déglul ma wax la seexi daami sant saar nga xam ne Bamba sooye gondi ko siyaar Seex Ibra Saar musibu ko siyaare Bamba taxoon mu ñëw di sampi daara Seera Saar musibu ko siyaare Bamba taxoon mu mën a sampi daara moom la Sëriñ Tuuba waxoon fa Tuuba banaa ko yaadi silwati ak dooba yanaaka yaaqilu Ibrahima mawlaaka xayran wa minan amina jalaaka yaaqilu Ibrahima mawlaaka xayran wa minan amina ba mu demee taayaa nga yor bootem ya defar ganaam te defar njaboot ga Ahmadou Sarr Fadilou Sarr Sëriñ Sarr ak Mbacke Sarr yàlla ñu am seen yaakaar Cheikh Maga Sarr ma faatu woon fa gànnaar Cheikh Bamba nee du kaddu mukk fi naar Cheikh Gumba Sarr Mor Soxna Sarr Ousmane Sarr am nañu xam-xam bu xaju cay Sarr Cheikh Modou Mbacke Sarr Ababacar Sarr Sëriñ may na leen lu faw xoola la asraar Sëriñ Basiiru Saar wa Mbay Saar Sëriñ Basiiru Sëriñ Basiiru Saar Sëriñ Mbay Saar ngeen Mor Anta Saar Ali Saar ku leen gën Sëriñ Masamba Saar Sëriñ Maxtaar Saar Cheikh Njaga Saar appeefu leen lan waar Cheikh Bamba Cheikh Mundu Cheikh Madu Saar Madun Cheikh Madu Saar Ahmadu Abdoulaye Saar Cheikh Modou Jooje Saar ku Bamba doo xaar Moodu Mbaang Saar Baara Saar Mamar Saar Bamba taxoon ñu mel ne seexi gànnaar sëriñ bi seexal na sëriñ mu jiw Saar sëriñ ma jibu Saar sëriñ Omar Saar Seex Siini Saar Seex Malle Saar ñereen kaar sëriñ mu Kodde Baar sëriñ Ousmane Baar sëriñ Masamba Ndaar Baragan Baar sëriñ bi seexal na muriti caareen gi ceex nu roowula ku jaay ëreen jaaraamam jaara ko am jaaraamam yaa kawa sodoma rey karaama jaaraamam jaara ko am jaaraama yaa kawal su dooma gërey karaama xanaa ye goolu Seex Bamba seexal ci waangeen ca waangeen ku leen du tax nga jeexal xanaa ye goolu Seex Bamba seexal ci waangeen ku leen du tax nga jeexal gabal na Seex Adama Géey fa mbaabu Seex Madu Géey
mbaabu sëriñ ma baabu bañu demee taw yaa ngi yor bootam yaa defar ganaam te defar njaboot ga Cheikh Madou gi jamaak sëriñ Asan Gueye Cheikh Madou gi jamaak sëriñ Asan Gueye Cheikh Moustapha gi ak magam sëriñ Gueye Cheikh Babacar Cheikh Madou Gueye ña daara Bamba taxoon ñu mel sampi daara Cheikh Madou Gueye la baak sëriñ Ousmane Gueye Makumba Gueye Marouba Gueye nde leen cey Cheikh Madou Gueye baay daam xamoon na maam daam Cheikh Madou Gueye Njaay Abdou Gueye ma dem saam Cheikh Modou Khoudia Gueye Ababacar Gueye Cheikh Modou Salam Gueye Serigne Issa Gueye Mordaaxu Gueye Cheikh Makumba Gueye Maade Gueye Cheikh Massaer Gueye ak Serigne Omar Gueye Serigne Mademba Gueye Serigne Moussa Gueye Yangoba Gueye Aliou Gueye أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Rijal TV لا إله إلا الله يا رب لا إله إلا الله لا إله إلا الله La ilaha illallah. Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, c'est une vie tasaare ak di yaatal lu baax.